حمدا لمنزل الدنا ودائي ومنزل الشفاء والدواء. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na Sëriñ Tuubaa de ni mu soppee jullit ñi ak ni ko jullit ñi soppee loolu moom daanaka jarta wax ndax lu ñëpp xam la te ñëpp ci teg bët, waaye nag am na lool faaw ma tudd ko ngir barkeelu ci rek. muy njariñ lu bari li sëriñ bi làmboo di ci jariñ jullit ñi ci xam-xam, di leen jariñ ci alalam, di leen jariñ ci jox leen ay mbóot ak dëkk di leen ñaanal saa su ne. am na fu mu bind di ñaan sunu borom naan ko waxfir li kulli muminin wa mumina waxfir li kulli muminin wa mumina maxfiratan li kulli xayri munmina waxfir li kulli muslimin wa muslima maxfiratan taxsimuhum min salama waxfir li kulli muxsinin wa muxsina maxfiratan lahum taqulul xasana. sëriñ bi nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal mboolem ñi la gëm njéggal goo xam ne kenn ku ne ci ñoom da koy saxalal aw yiw muy góor di jigéen, te nga jéggal mboolem jullit ñépp góor ak jigéen njéggal goo xam ne dina leen musal ci ak tooñ, te nga jéggal mboolem ñiy rafetal góor ak jigéen njéggal goo xam ne danga leen ciy wommatale wépp yiw. sëñ Mat Lamin nee na ba tey sëriñ Tuubaa ngi wax ci Matlabu Shifaa yi naan wasfi jamii al muslimina aajila summa qihim xawfan wa husnan aajila wa najjihim wa aafihim waltubihim wala tuaaxisum bi kusri sanbihim. sëriñ bi ñaan sunu borom ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan nga saafaraal mboolem jullit ñi seeni tawat ca na mu gën a gaawe, te nga fegal leen ñoom jullit ñépp tiit ak njàqare tey ak ëllëg. ne ko yow sunu borom yàlla na nga musal jullit ñépp te nga jàmmal leen te nga ñewante leen te bu leen jàppee mukk seen bàkkaar yu bari, ndax ñoom de luñ la mooy càggante doomu aadama rekk la, waaye bokkaari wuñ la ak dara ci seeni xol. fa innahum wa in hasawka ya ahad li xaflatin lam yusriku bika wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaika xidufin yasaru qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka min huna ila abada qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka min huna ila abada lakinama talassasul jawaari abdahum li akhbayil khabaay fala tuaqisum bima la yanqusu walahum billazi la yanfa'u. sëriñ bi ne sunu borom ñoom jaam ñii de seen yaram yi àttanul say nattu ak say balaa ngir seenug loof ak seenug néew doole, te seeni xol nag du jàng mukk jëm ci kenn ku dul yow tey ak ëllëg, waaye nag matadik doomu aadama ak bànneexu bakkan moo leen di yóbbu ci ñuy jëf-jëf yu ñaaw léeg-léeg. kon nag li ñu lay mooy bu leen ko jàppee, ndax mooy gi ñu lay mooy kat du la wàññi dara, te na nga leen may sa xéewal yi ak sa njéggal gi te nga yërëm leen, ndax yooyu yépp kat am nga ko te doye woo ko dara te ñoom mënuñu ko ñàkk. sëriñ Mat Lamin nee na ba tey sëriñ Tuubaa ngi wax ci xasida ak fastajaaba lahum rabbuhum naan farrij bi jaahil Mustafa an ummati يا مخرجا حبلك ذا من أمتي اكتب صلاة وسلام للنبي بالآل وصحب سبيل جنبي سلم بجاهي وجاهي ما أمته يا واحد nee na yow sunu borom yow mi nga xam ne yaa ma génnee man sa jaam bi ci bépp njàqare maa ngi lay ñaan nga dindi tiis ak njàqare ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yow yàlla yow mi nga xam ne yaa ma nootal samay noon maa ngi lay ñaan nga musal mboolem jullit ñépp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb saxaaba ya ridwanullahi taala alayhim. tafaddalan ala dabil imani bi farajil ya wahibal amani jamil awsil jamil muslimin wal muslimati amna rabbil alamin uktu safaa li jamil muhsinin wal muhsinat yow sunu borom yàlla na nga dindi njàqare ci mboolem way gëm ñi te nga defal ak mucc mboolem jullit ñi góor ak jigéen te nga defal ak sell mboolem way rafetal yi góor ak jigéen. mu ne kon noonu la ko sëriñ Tuubaa defee ba xasida ga jeex ba ci yeneen yu mel noonu yoo xam ne lépp lay wane ak cofeel ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
di ay xasida ak ay mbind yoo xam ne kenn xamul lu mu toll. mu ne Sëriñ Tuubaa moom jullit bu ne la mu bëggal boppam rekk la ko bëggal, rawatina nag bu dee koo xam ne dafa bokk ci tànneef yi. ñoom moom da leen di beral seen cofeeluk bopp muy doon cofeel gu kawe te yàlla rekk tax. mu ne li lay xamal ne Sëriñ Tuubaa moom ku sopp xeetu Seydina Muhammad la. sëñ Mat Lamin mu ne mas naa dégg ci moom Sëriñ Tuubaa muy wax ne jamono yi may toll ci waxambaane di soog a xeqi dama daan def xeet wu ci nekk rek dama cay am xarit boo xam ne maa koy soppal sama bopp te yàlla rekk tax. ku mel ne Muhammad al Yadaali mi nga xam ne moo taalif az-Zahabul Ibris te bokk ci Bani Daymaan, ma tànn ko muy sama xarit. jël ku mel ne Muhammad Fall ibnu Muttaal te bokk ci waa Tàndax ma def ko xarit. ba tey it ci Hajjuun yi ma tànn ci ku mel ne Ahmad ibnu Muhammad mi nga xam ne moo taalif al Jawharul Munazzam def ko muy sama xarit. sëriñ Mat Lamin nee na ba tey bokk na ci liy wane cofeel ak ñewente gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa ëmbaloon mboolem jullit ñi. nee na Sëriñ Tuubaa mas na leen a nettali bés ne leen jamono yi ma nekkee ci tukkib géej gi dafa am bés mu dégg moom sëriñ bi ne mbokkam mu ñuy wax Muhammad Seck ak mbokkam mu ñuy wax mu Jóob Aram muy sëriñ Fetto ñoom ñëpp tubaab bi da leen a jàpp. sëñ bi nee na biñ ma waxee xibaar boobu nag dafa tiis ci man lool, mel ne àdduna dafa tukki ci man, jamono ji lëndëm lool ci man ngir ñewente gu ma am ci ñoom ak yërmande gu ma amoon ci ñoom, ngir ragal ci ñoom rek yàlla nattoo leen loo xam ne day yàq seen tawhid wala mu rekki seen ngëm. sëriñ bi nee na ma daal di ñaan yàlla fa saasa ngir mu xettali sama mbokk yooyu. ca laa waxee ñaari bayit yi ne yaa xayra xaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajurru shakka. mu ne ko yow sunu borom, yow miy jéggale bàkkaar tey alak ab noon, yow mi nga xam ne yaa mën a fekk ku jàpp ba yeew ko nga tinki ko, maa ngi lay ñaan nga yewwi te tinki mboolem jullit bu ñu jàpp ba ñu dellu ci jàmm te nga fegal leen lépp luy waral sikk sàkk ci seen tawxiid. sëriñ Mat Lamin nee na bayit yooyu nag sëriñ Tuubaa mi ngi ko wax ci xasida goo xam ne da koo tënkee wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. nee na xëy na bi sëriñ Tuubaa di jot xibaarub ñaari mbokkam yooyu dafa fekkoon muy taalif xasida gi, moo tax mu dugal leen ci biir xasida ga ñaanal leen. sëriñ Mat Lamin nee na boo dee xool ni tànneef yi soppee woon sëriñ Tuubaa nag di nga gis lu yéeme lool te siiw lool, ndax mbooleem kuy boroom xam-xam mbaa muy ko amub cër ci yàlla seedeel nga fépp sëriñ Tuubaa ak mbaax ak ak wilaaya. yaa baru yaa latiif yaa mu'aafin yaa man lahul amrul waraa yaa saafi anzil shifaaka makaana daay wala tu'aamilna bil ibtilaay وأنزل النفع مكان الدر وأنزل الخير مكان الشر وأنزل الحلم مكان الجهل وأنزل الجود